yow Adji Sarr en tant que jigéen xale bu ndaw am sa avenir ci sa kanam lan moo la war a mën a jaral tey ngay hypothéquer avenir u Sénégal Adji man jigéen laa wante yow tax nga tey ma rusa doon jigéen yow Adji bu fekkee ni tey am nga ay mbokk na la leer ni gàkkal nga sa askan yëpp yow Adji bu fekkee ni am nga doom wala ëllëg yaakaar nga am doom xamal ni sa doom googu wutal nga ko way bu dul fay yow Adji képp ku bokk ci sa askan rus na ndax sa jëfu tey na la leer ni nag di nga bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy lim histoire bu triste bu Sénégal dinañ la ci boole tu es rentré tristement dans l'histoire Adji te na la leer ni xale bu ndaw hypothéquer sa avenir pour ñoo xam ne jaruñu ko ndax xaalis ndax lan ndax tey nga jaay sa ngor jigéenu Sénégal yëpp nga gàkkal leen yal nañu yàlla atte ak yow di leen wax rek ni président Ousmane Sonko du ku ñuy fawee président Ousmane Sonko du ku nga xam ne dañ koy bàyyi ñu koy faagaagal si noonu ñun patriotes yi dañoo taxaw temb te bu leen yëboo ngeen xam ne balaa ngeen a jaar ci kaw président Ousmane Sonko di ngeen jaar suñu kaw li may daaneelee nag mooy lii jigéen la ñu utiliser pour xeex président Ousmane Sonko na leen leer ne ay jigéen ñoo koy xeex ñun waa jigéenu Pastef ba ngeen xam ni fii Sénégal rangoo ñu baadoo la dootu fi cimetière bu yow Adji nag na la leer ni ëllëg dinañ la takk dugal la ci sa bàmmeel